سانتي لين رك اغرم لين واحتك يالا لين بون كو گامي يالا دي جيهال دارا واي جوهي نا ليب دي جيهال دارا واي جوهي نا ليب لوني ساكو ني نان يالا ماي ني لي مونن واي خول لين سين گينا اسك ناكو جوهي نا ليب دي ني نين كو مونا سامي واتكو لول مو داس كيين كنك مونا لين كو داس سيني بي خا سينو خال دغن ما ورا دغلو تا كين دغلو فما الله اكبر واحد ليه رك ما بيدس سيلا هم با بين دي وقت ايرغولين فا موي بوليتيك بي موي اندي افير جام بي اك افيرو اي بي اك افيرو نانغا تي كين كو نا كي نغام امنا دغ واي جابنا دي موم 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 دغ بي الله اكبر تي كين دي تابيت امنا دغ bu fekke dañuy deglante te mayante kër duñuy wori jamm dinañ ko gis waye ma nek ci deg man lima japp lool rek dinañ ma xam may kan keneen tamit japp lool keneen tamit japp lool ci digeenté bi nak nit ñi di wacce gamir ñu nan ñi di bëgg japp japp dina am bu am de jamm ko ko du am de gis nga ñun ñepp bala ñi nek ay bilit ak nangam ñun ñepp ay nit lañ dañ mayante kër nan moy ci keur na kenn ke na bi nga bëgge sa bop na nga xamni sa morom yi tamit nonu la bëgge bopam ak nonu la bëgge jamm bu ñu deggu lan ci rek duñu non waay loolu mo fi ñak de kenn ku ne am nga parti bu nga xamni nga jamm ni parti bobu rek degg nga bobu rek la nekk yen mi tok la wax de waxuma kenn gën deug wala boti ku nek defé ko nit erreur la dédé gën deug wala boti ko muy deug muy nit man lé lé deug wax ma man rek lay deug ma nga kon ñak nga deug lu ñeneen ni الله اكبر من ما يالا دابا عندي ما باب بو بري ما ري الله اكبر دغ لون نيت ني يو رك لا توك سيرن بون بون كولا طالب بولا واخ nga gem lol nga ne ko lolou defal lol da nga bëgg nek yalla الله اكبر deglul deggal te nga ko ak fo mu te nek tigi lool mo fi ñak man rek ma xam deug li ma xalaat rek mo fi meuna ne mo xam ci nguur bi mo xam ci opportunité kenn nekul ci deug 100% mo la ilaha illallah kenn nekul ci ñoom te 100% kon nak nañu xam kenn ku ne na respecté moramam deggu ko mo am lu mu japp mo am lu mu bayyi ñom am ñu may ñu jamm ñom ñoo fi indi fitna wallahi de wallahi de la ilaha illa allah wallahi tallah man lima dem moy du rew ma tax du askan bi ya tax faaw ma nek fi faaw ma tok lool mo la lool la wuti dara ja ak sam dara de mo fi ne tayba ma de li ma dem moy li ñi rek ñoo nek ci deug amul lolu alquran ñuy xettali ci lolu amul benn diine bu wéssu won bala diine yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam li ci lu baax li ci lu baax lepp yalla indi nañ ko ndax ñu roy ne même yahudi ak nasara yi bu mu len di wax du len ñom dañu doom de ñom ay kéfer lañu dé dék fay né wa aksaruhum fasiquna ñi ci bari ay fasik lañu waru waxul ñom ñepp fasik lañu dé Allahu akbar wa yow li tan nga japp ni parti bi ñu fa déggé yépp ay dox lañu té nga bëgg japp jamm ñu fu muy joggé
même ñi wax alcorane duñu le dañuy wax deug dem rek mang koy wax pikine ni ñi wax lo yalla ci alcorane mo gëna bari li ñi wax te yalla ko nga jël aya pour attaquer daoud dara aya bobu ñewul pour daoud dara me waye yow da da bëgg ci ko ndiko pour nga jam daoud dara me mo tax nga jël aya yo yo ya ko wax wa yalla wa wa rekati ci lool lañu ne kon mané buguma waxtan ñew na ni rek diga wax de kon nak kilifa diiné yi l'islam séni tek tekare la ñu ngeen wax rek kilifa diiné yi waxal ci kenn du wax waru ñu wax dañuy wax li ñu xam fa ngeen di yobbu xamuñu fa Allah ya ngi wote ci kilifa diiné yi bokku nga indi sa xalaat bokku ñu nga indi sey wa bokku ñu ngay terale sey nangam bokku ñu ngeen tangal ngeen dem nañ wax lañ la lañuy wax Ah. Dina bu amul kilifa organisé wu ci dina amul kilifa ko fi jog wax mo ne tour dina bi lay wax amul dal ci alcorane dina deug moy l'islam waye du dina bu organisé wu ndax biñu reye Ousmane ba legi dina bi amul kilifa khalifa murida amna khalifa tijan amna khalifa layen amna khalifa l'islam amul la ilaha illallah Hey! Tigi! L'islam dafa tourake! Du ëpp jooni at ak ñetti téwër ak at ak lu top! Baba ba légui! L'islam amul kilifa! Motax ku la sañ wax ci tum l'islam ak lu mu la neexé ak ni ko xalaaté! Catholique yi lu mu jagg bu ñu waxé mu tegg ci yoon! ñu suñu kilifa yi bu waxe rek bala muy daanel wax ki kaddu gi nga xamne ci diw la andal parce que quel forme rek kilifa diine boy jele sa micro di wax yalla rek mo tax ak askan bi yebal fo yebal fo do fal do folli yalla ay fal moy folli yow waxal deug rek ngayam la ilaha illallah nak mbok yi ma wax len len senegal bi suñu senegal la bi senegal sonko bi senegal sax bi senegal amina ñom seen intérêt bu tax ngeen tal senegal ñom seen intérêt la billahi ak lu ñu xulo xulo tay bu seen intérêt dajé rek ngeen ñu jogu ara kan moy xalaat ni tonko dina ma sax tok ak amina da touré ara kan mo xamni mo xal ni amina touré dina ma sax wax ak Macky Sall wax mu jaw mané ñi intérêt mo leen di bolé intérêt mo tan ak intérêt bobu mo tax ngeen di tal sénégalais intérêt bobu seen intérêt yo xamné intérêt 20 personnes mo tax ngeen di dal tal sénégal yi yeen xalé yi ak jigéen yi nga xamné am leen ben ndox nga bay ci kër bay say doom ngay tax sa digë ngare da ngay dé ci yoon bi ngay dé ci ko xamné xamula té lu moy wuti sax bu ko amé yow do ci am dara du la nuyu xam mo fu mu dekk jaral la sama kat jigéen yi ñaka gam yaangi Demain, c'est politique.